assalamualaikum nak senegal yi assalamualaikum ñu may sétan nit tamit nit kessé la mëna doon déjà ni day juum baluma journaliste mais damay balu ñamay sétan ak ñima bëgg ak ñima sopp ak ñima bañ ñepp mo leen balu parce que xalé la dama nek ci yoon bu ma dara dima fagaagal mais li jottor xew dama yew gis ko ma ni yew def sama petit déjeuner ak du gens sango def sama peñ wax di tok sama chicha ci yone sama chawi ya parti ha di genn pour xol luma am mais pas ay ciow kel xoy ma ciow chaque jour damay door tay ma doori tay sama ma am ndam tout so ñu xamne am na ndam ci ko dama toor goor bi kenn duko accuser tax mo mus correct wala petit cola boko accuser xol bi tang mi am nit centa nek xale do tay dubai carte ma ñolo mi ñoo ñoy waxe bo ci lo dafa re mais nak sakativa les français sakativa té la wala paulish man la paulish man la paulish am ñaanu waju am ñaanu xar am ñaanu mus am ñaanu petit cola kon dara duma faga dal ma ngi sant suñu borom sant na yalla ma ngi di yewu sant suñu borom sant na yalla do ba mark yeen ñi may sétal ak ñoo bëgg journaliste mo ko baax mais ñi may sétal ñoo bëgg na ba la wax da na yalla fay ay ciao bonne journée.